Cheikh Mouhamadul Bachir sëriñ Cheikh Anta, sëriñ Cheikh Ami Diaw, sëriñ Mam Mor Diaw, sëriñ Sayer, sëriñ Baara ak sëriñ Mam Góor, ndax fa mu nekk yitteem ak bëgg-bëggam yépp mu ngi ci biir liggéey bi. wante sëriñ Dame Diaw, sëriñ Cheikh Fati Fall, sëriñ Mbacke, Cheikh Salihu, Cheikh Abdullahi, ba ci mboolem njabootug sëriñ bi, soxna Soda Diaw, soxna Aminta, soxna Yaasin, soxna Ndey, soxna Maam Diaw, maam soxna Lo, magi taalibe yi Baye Basiru Diaw, Baye Abdou Sama, Baye Moussa Diaw ak mboolem magi taalibe yépp, kenn ku ci nekk rek taxawaay yi nga xam ne taxaw nga ko ci liggéey bi noonu yi rek la ko sëriñ bi bëggee woon. jëwri ni daayira yi ci njiitu fédération bi, waaye ñu jaarale seenu cant ci njiital section bii nga xam ne liggéey bu sell bii ñoo ko doon taxaw ci njiital sëriñ Mbacke Sey ak mboolem ñim ko àndal. waa communication ñoom itam seen taxawaay ak seen pëstéef, waaye loole lépp rek dafay mel ne nii ko sëriñ bi bëggee woon ñu defe ko noonu. loola ndimbal la ci nun ndax dana gën a yombal sunu ay mbir. soxna yi seen taxawaay ak seen pëstéef lépp rafet na. liggéey bi comité organisation bi nga xam ne ñoom ñoo ko yore woon, sëriñ Mbacke Diop ak ñi mu àndaloon ñépp ak bànqaas yi mu taxawaloon ngir liggéey bi gën a mën a nosu, gën a mën a rafet, kenn ku ci nekk rek doxe nga doxin boo xam ne yëg nga ne sa bopp ngay liggéeyal, te noonu yi la ko sëriñ bi bëggee. ñi nga xam ne ñoo jiite woon kaamili alquran yi ñu doon jàng démb ca 8h ba tey jii ci 8h, ñi nga xam ne ñoo yoroon kuréel bi, kuréel yi bu toog jóg sa morom toog, waxtaankat yi di tàmbalee sëriñ Murtada Gueye, sëriñ Baba Nger, sëriñ Maam Cerno Suur, waaye sëriñ Seex Anta Yàdd mi nga xam ne moom itam moo jiite culture bi ci taxawaayam bu rafet bi. liggéey boobu yépp sëriñ Seex Jaw Mansour nee na amul benn liggéey bu ci nit taxaw di ko doxal dara ump ko ci, lépp yëg na ko, gis na ko. kon nee na mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, te mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mboolem ku daagu ci kër gi wala nga bëggoon fee daagu ba sa xel nekk ci te jógu fi, wala nga ànd ak ñun liggéey bi démb ba léegi, wala sax sa yitte mayu la nga ànd kook ñun waaye am nga yëg-yëg bi, mi ngi ñaan ci barke Baye Serigne Diaw Mansour mu fekk la ak sa yitte fajal la ko na nga ko soxlaa. nee na nii nanu ci gën a góorgóorlu bu baax te xam ne lii noo koy defal sunu bopp, kenn du nu ko defal. muy kër gi kenn ku nekk ci nun mën ngaa yëkkati sa loxo ne la sama maam nekkoon sama baay nekk ca mànga ca, muy ndigal. mbokk yi kenn du nekk ci ndigal ba des ginnaaw. Baye Serigne Diaw Mansour daana wax ne lu la waay fekk nga nekk ca di ko doxal, buñ la laajee lu la ca bàyyi na nga ko xam, na nga ko wax. waaye ndigal du làmbatu. ndigal mooy sëriñ bi nee na, kàddu ga daanu nga wuti ci la sëriñ ba wax. loolu la sëriñ Seex bëgg ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. fu way nekk na nga xam ne nekk ak say mbokki taalibe dana la yeggale fa nga jëm, dana faj sa aajo, dana la musal ci loo ragal. mag ñi nag jàmbaar lañu, seenu liggéey lu yàlla nangu la, ndax kenn ku ne xam na ne kër gi ni muy doxe liggéey bu yàlla nangu la. liggéey bu yàlla nangu nag comme ko teg sa loxo
war ngaa góorgóorlu fexe ba lépp gën a rafet gën a yaatu ndax su nekkoon ne démb ba léegi nii ñuy doxale di jàng alxuraan di jàng xasida kenn ku ne toog jublu penku amul kilifa amul donga ñëpp jaxasoo di xaar yàlla ci sunu jëmm sunu borom wàccee na fi yërmande joo xamante nii ne mën naa faj aajooy adduna faj aajooy àllaaxira te Cheikh Mouhamadul Moustapha dafa waxoon ne bis bii ku ko màggal ci guddi gi ba mu jeex bu la neexee nga taxaw yëkkati sa ñaari loxo mën a waat ne tàggoo nga ak bàkkaar kon nun mën nañoo waat ne tey jii ci waxtu wiiti saa si ñu toll ñun ñëpp kenn ku ci nekk suñ borom tàggale na la ak say bàkkaar bu fekkee ne amoon nga ko man damaa yaakaar ne sax njabootu Cheikh Mansour Diaw moom bokkuñu ñi ñuy bindal bàkkaar lu tax ma wax ko mooy fu ñu ndigal fekk danañ ca dem bu ndigal la jeexee suñu yitte jëpp mooy xaraat sëriñ bi mu jox ñu ndigal te diggante ndigal ak ba muy ñëw xëlim ak bàkkaar mënu fee defaru bay bindal kenn dara kon loolee bokk na ci ndimbali yàlla yëm defal ëttub Cheikh Mansour Diaw kon yéen ndaw ñi soobu nañ ci yoon boo xam ne moom dong la sëriñ bi soxla waaye moom dong la seytaane bañ kon nanu gën a boole suñu bopp te yaatal dënn yi kenn ku ñu nekk gëm ne njàmbaar gi nga am dogalub yàlla la ci yow waaye sa doole mënu ko kon liggéey bii ñu ko yor nekk ci kanam buñ ko bàyyi ak ñoom daayira bu nekk am na ay membre yoo xam ne mën nañu dugg ci bureau ba nekk ca jàppale jëwriñ ci liggéey bi ndax loolu dana tax mu gën a nosu buñ soxlaa ay membre yu mën a liggéey ci comité organisation yi mu gën ñoo yomb gis ngeen ne dëkk yi nga xam ne moom la sëriñ bi am ak njaboot ak fu dëkk nekk njaboot ga fa nekk àndandoo nañ ñëw bokk ci liggéey bi di ko doxal te loolu dong la sëriñ bi soxla lim nañ ko du jar ma ci jaaraat waaye nag kenn ku ne fas yéenoon doon jëwriñ ji xalaat luy doxal liggéey bi def yitte kër sëriñ bi taawu liggéey bi mu bañ a laal suuf buñ ko defee suñ borom dana yëkkati suñu mbir dara du ci laal suuf bay sëriñ Diaw Mansour la mu bëggoon yàlla xam na ne sëriñ Cheikh moom la joxañ te ci la jëm te bés bu set mu ñu koy soññ lu lenn nag lu dul def yitte kër gi suñ yitte nañ ko def ci kër gi suñ yitte nañ ko def ci kër gi lu ñuy bëgg fa suñ boroom am na ci kër gi lu ñuy bëgg ci suñ bopp am na ci kër gi dara jombuñu ci fi sëriñ bi nag liggéey na lépp ba taxañ ko takk ko def ko say teg ko waaye képp ku jàpp ci say wi sa wërsëg da nga ci jot bu kenn xeeb sa bopp ci dara ñu jàppale daayira yi fu daayira nekk li tàmbale ci daayira bu mag bi ba ci bu ndaw bi ak daayira yi nekk ci dëkk yi fu waay nekk te yaakaar kër gi sëriñ bi liy ndigal li mooy nga bokk ci liggéey ba ànd kook say mbokki taalibe loolu lii la sëriñ Cheikh Diaw Mansour bëgg nee na ku ko def lépp loo bëgg suñu borom dana ko teg sa loxo nee na sant nañu bu baax gërëm nañu bu baax mi ngi nuy ñaanal suñu borom ci barke bay sëriñ Diaw Mansour lu nu yéene bëgg ko di ko xalaat te sunu làmmiñ mënu ko tudd te muy sunu njariñ yàlla nañ ci jot ku fi indi jàngoro yàlla saafaraw lim ma waxoon nag mooy lu ma sant doyut lu ma gërëm doyut lu ma leen dël ci xéewal doyut ndax lépp mu ngi ci loxob sëriñ bi te ñun ndong noo ko tax a jóg kon fu may nekk nga yóbbaale loolu ku fi indi jàngoro yàlla saafaraw ku fi indi ayib yàlla tàggoog moom nun njabootug Cheikh Mansour Diaw yàlla nañ yëkkati ko ba faaw ginnaaw sunu sëriñ nee na am nañu àjjana sunu adduna nañ ko bennoo defar ko ba mu ne booy te dara bañ a yàqu lii rek moo ñuy dimbali te bàyyi xel kër gi bu baax ak yitteem lépp luy defar nañ ca nekk lépp luy jagal nañ ca nekk waaye lépp luy yëkkati nañ ca nekk muy sunu mbokk góor yàlla yi ak sunu mbokk soxna yi lépp rafet na bu ko defee li sëriñ bi dolli ci ñaan yi mooy nawet bi ñuy dugg yàlla na barkeel
yàlla nañ ko muurloo yàlla na lépp xéewal baawaan ne saw ba lépp jariñ lépp yaatu te lépp ñu jariñoo ko te fekke ko te tal ko ñu tasee fi at yu bari lool ànd ak wér ak yokk ci barkeb sëriñ Cheikh Diaw Mansour sëriñ bi nag la ma waxoon ëpp na loolu waaye ak bëgg dana yóbbee nit am xelam day tëju waaye fu waaye nekk sa xel di dox nan la leer na la ngay bëgg ci xéewal sëriñ baa nga ca di la ko jox yàlla dal sunu kaw ñuy soññewaat xësiday Cheikh Mansour Diaw yii xësida yii mooy sunu kiiraay mooy sunu noflaay moo ñuy xalal sunu yoon nañ ko jënd di ko jàng bés bu yàlla sàkk te xam ne Cheikh Mansour dimbale nanu ndimbalu du dañ mukk ci àdduna sàkka àllaaxira nañ ko xam bu baax kon xësida yi ku ko amut na nga ko am ku ko am boo ko mënee amaat nga amaat ko te boo demee nga teg ko fa ngay teg say xësida te boo xëyee di ko jàng kon damay jox ñi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi ñu soññawaat ko teñ bàyyi ko xel kon ñu tàllal rek fu waay nekk bu ñuy wàccee seen kàddu rek ñu tàllal sëriñ bi def ñaan te ñi fi des war a mottali liggéey bi ñu des fi mottali ko lépp lu ci des nag ci kàddu yi ci man la waaye sëriñ bi moom na leen leer ne am na mbégte ci noonu te mbégte sëriñ bi rek la ñuy wër wasalaamaaleykum wa rahmatullah kon sëñ bi bisimilah def leen ñaan yéen ñi yoroon liggéey bi di organiser bu kenn ñibbi wala muy dem fenn te bagage yi dajewut ba fenn fu ci nekk lañ fa jële woon ñu delloo ko fa muy kilifa yi muy soxna yi maanaam muy góor yàlla yi muy soxna yi bu kenn dem fenn kon ñu maase tàllal sëriñ bi def ñaan amin ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin amin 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 ya rabbal alamin amin